asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal te di leen dalal ci Polyglot House tey moom vidéo bi dama koy def wolof parce que sama gars yu bëri ñu ngi may envoyé ay message di bind si commentaire yi ñu nga xam ne ñu ngi Espagne ñee ngi yeneen dëkk yi si Amérique latine ñoo xam ne jàng espagnol bi da leen a soxal bu baax maa ngi ciy jéem bu baax a baax nag am na ñu bëri ñu ma laaj ndax damay joxe ay cours yu demee noonu doon naa ko def waaye dafa demoon ba benn jëmmi jamono amatuma woon jot bi ndax voyage ak yooyu moo taxoon léegi nag dafa am lu bees lu xew si YouTube bu ngeen demee sama canal di ngeen gis benn bouton bu bleu bu nekk ci wet gi mu bind unirse en espagnol la ko bindee maanaam mooy nga bokk ci. léegi foofu boo fa duggee di nga fa gis ñetti option benn bi maa ngi ko tuddee ndongo daara, beneen bi moo ngi tudd daara ci, beneen bi mu ngi tudd wurus. ndongo daara bi boobu mooy niveau bu njëkk bi foofu lu comme genre symbole la rek boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàng ci chaîne bi di ci jariñu su ma dugalee vidéo yéen ay commenté dama leen di jaajëfal bu baax a baax waaye tamit doon na gën a neex boobu noonu bu ngeen fa duggee matul sax benn euro téeméer boo xam ne genre symbole la boo xam ne yéen da ngeen ma koy jàppale comme ça man à chaque fois may jéem di gën a góorgóorlu di gën a am courage di gën a am cawarte di defar ay vidéo di ko mën a yéegal comme ça yéen tamit ngeen di mën a jàng bu baax a baax waaye bu boobaa man tamit li ma leen di fayee mooy seen tur saa yu ngeen defee commentaire di ngeen am benn symbole bu nekk seen wetu tur saa yu ngeen commentaire tamit yéen ay am priorité si ma répondre seen commentaire loolu pour wax leen jërëjëf. beneen niveau bi nga xam ne mooy daara ji boobu di nga am comme li ma lim sànq boobu ñetti téeméer la 1500 di nga am li ma lim sànq mooy symbole buy nekk sa wetu tur soo commenté tamit yow da ngay am priorité pour ma répondre waaye tamit di nga am sama numéro WhatsApp bu ko defee boo bëggee am benn jaaxle boo bëggee am benn laajte wala lu leerul sa bopp soo ma bindee man dama lay mën a tontu damay mën a waxtaan ak yow foofu indi la ay leeral ba nga xam ne lépp lu lëndamoon ci sa bopp day leer naññi. beneen bi koy jeexal muy wurus boobu li ci gën a neex mooy di nga am li ma lim lépp waaye bi ciy dolleeku mooy di nga mën a am ay classe maanaam jamono yoo xam ne man dama lay jàngal langue bi nga xam ne moom nga bëgg a jàng comme bu demee ne espagnol par exemple wala bu dee anglais wala bu dee français man dinaa ci mën a jokkoo ak yow defal la ci cours xam nga bu ko defee ñu mën ci yëy yàbbi échanger ci comme ça lépp loo xam ne yow lu leerul woon ci sa bopp comme ni ma ko waxee sànq wala am nga ci ay problème ñu nekk ci ndax ne kat ab langue la te langue mën ngaa jàng mooy nekk ci àdduna bi yëpp vocabulaire mu nekk sa bopp waaye bu fekkee ne doo ko wax bés boo jógee pour wax ko da ngay am problème ndax tàmmoo ko yow wolof nga tàmm wala français nga tàmm wala espagnol nga tàmm léegi tey soo jógee bëgg a làkk beneen làkk boo xam ne yow tàmmoo ko da ngay am problème da ngay am jafe-jafe sa cerveau tamit du nekk ne sa xel mi maanaam préparé wul pour di changer langue jóge ci espagnol dem ci wolof wala jóge ci wolof dem ci anglais non mais au fur et à mesure ngay communiquer di waxtaan ak nit ci langue boobu day dem comme mu ngi mel ne muscle rek tey kuy dem salle di entraîner chaque fois muscle bi day yokk waaye ku mel ne man nga xam ne lekk ak naan ngay def tëdd bokkut ak ki nga xam ne par exemple am Balla Gaye wala Bombardier su ma tee du ma yëngatu parce que ñoom dañuy lekk di dem salle di entraîner xam nga man defuma loolu kon normal ñoo may ëpp doole même chose ki nga xam ne tamit mu ngi jël langue bi di ci góorgóorlu di ko wax bañ a tiiti def erreur parce que man tey bi may jàng espagnol Colombie laa dem dégguma dara espagnol 6 mois laa fa am commencé làkk ndax lan parce que damaa jël mbir yi ci sama loxo te yooyu noonu yëpp secret yi ma def pour jàng espagnol tamit boo duggee ci level numéro 3 boobu muy wurus yooyu yëpp dinañ ci bokk man ak yow échanger ci dinaa leen ko baaxee comme ça yow tamit nga mën a góorgóorlu ci njàngum langue bi bu baax waaw comme que dañuy jàppalante rek loolu moo tax boobu 6000 francs la nga xam ne par weer nga koy fay saa yu la neexee tamit nga arrêté ko kon loolu moo taxoon tey ma jël décision def vidéo bi ci wolof bu ko defee ñu mën a déggante bu baax mën a xam lan moo tax mu jóg tamit bu ko defee lépp lu ci manti am rek man moom xam ngeen saa yu ngeen bindee commentaire maa ngi leen di teewlu pour ñu mën a waxtaan
kon tey loolu moo waraloon vidéo bi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag te di leen ñaan tamit à chaque fois rek ngeen di tas vidéo yi di ko partager di abonné di wax seen gars yi nga xam ne parce que boo xoolee Espagne wala yeneen dëkk yi am na ñu bëri ñu fa nekk tey amuñu possibilité maanaam liggéey yu bëri mënuñu ci jot ndax dégguñu langue ba wala mënuñu communiquer ak nit ñi ndax dégguñu langue ba te canal bii muy Polyglot House loolu moo gën a tax ma yëkkati ko ndaxte man damaa nekk tamit damaa demoon di moodu dem naa fu bëri dëkk yu bëri dem naa xam naa langue bi lu muy jariñ bu baax a baax moo tax ba may décider di defar vidéo bi loolu moo gën a tax ba may defar chaîne bi loolu moo gën a tax ma taxaw ci bu ko defee nit ñi mën a xam li nga xam ne jàng dégg langue loolu la mën a indil sa fa nga nekk mën na laa ubbil bunt yu bëree bëri kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf